Lalu bobo wajib faham gila tu. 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 Ci réew mi saa fitna du fi naanete ñeex. Yow Sonko nga naan saa fitna. Sonko mooy saa fitna. Ousmane Sonko. waaw mooy saa fitna. mais xoolal li ma ci teg nag. mooy lan. xoolal lu ma bind fii saa fitna. mooy fitnaal système bi. saa fitna ci képp ku jubul. saa fitna ci sàcc yi. saa fitna ci workat yi. saa fitna ci jaxasekat yi. ndeysaan saa fitna ci ñu bëgg a yàq réew mi. sa waay waaw. ñun loo jël rek def ko contre ñun. ñu jëlee ko comme arme. mu ngi noonu. donc gars yi ci seeti saa fitna yi moo ngi nii gars yi xoolal ma lii. saa fitna. xoolal ma lii. waaw lii ndax saa fitna. lii moom rafet na macha saa allah. fitna ci képp ku jubul. xoolal li ma ko def. saa fitna Anti système. bi te li garaaw. waaw. ba ci maya yi sax. maya Sénégal mayo sénégalais. xoolal ma lii. sa waay xoolal yow mbaa fédération bi. ci képp ku jubul. jubul. ginnaaw gi ma defal la ci. saa fitna mooy fitnaal système bi. waaw. barke Rasulullaay ku ci bëgg 77 la 315 02 21 wala 77 731 81 86 mais Papis waaw. bala maa àggale ma fàttali leen carte membre Pastef toujours disponible. impression bi ñun ñoo koy def quoi dañ la koy imprimer. waaw impression bi c'est à 1000 francs. mu ngi noonu ah. waaw. 77 315 02 21 voilà. 77 731 81 86. kon gars yi adresse bi yëmbal benn bras. station waaw. à part de vendredi dañuy màggale. waaw surtout loolu waaw. wala ginnaaw ko. voilà tey la lan sax. tey la mercredi. subaa bi des ko. subaa si des kon. mais après Magal. on revient. man Sonko lay topp de ci loolu. man Sonko lay topp de. lijjantiwuma li ci des de. man Sonko lay topp. Sonko moo jar a topp. asalaamaaleykum. maa xaaga. juddu tey. màgg tey. ëppi doole tey. bëre tey. daan ñëpp tey man ñëpp loolu mooy kiiraay. yaa mën a fen tey yaa dëkk maa yombe tey waxoo dëgg yow yaa bëgg lu yomb may ma rek yow rek yaa ngi mel ni ku dëkk maa yombe rek